Il est là à capuchon blanc. Toujours souriant. Machallah. léegi fii da ngeen fee ñëw fekkoon après ñu nekk si terrain bi xale yi nekk terrain bi di ko football. ba ma ko yëgee nag ay millions yooyu rek après ci laa wax nit ñi ne leen ñëw leen ñu teertu Khalifa Sall ndax teertu Khalifa Sall jar na lu ne. ndax Khalifa Sall dañ koo bëgg te yàlla tax. tey ji lañ siy doog a joti. man nag sama xol bi daa seddu guy bi mënumaa wax. di encouragé Ibrahima mi xam ne ni lu baax rek la bëgg si dëkk bi te toujours lu baax rek lay dox ci dëkk bi ma di ko ñaanal fanam ne yàlla na gudd ndax lii lu baax rek la ndax ku ne woon danañ dund ba Khalifa Sall ñëw suñu dëkk bii ñu weddi ko Khalifa Sall jàppale ñu te yàlla tax ku ñu jàppale lañ bëgg liggéeyu dara ñooñu gis nga ni ñu pëpëree nii kon nag ku ñu jàppale lañ bëgg waaw ku ñu jàppale lañ bëgg Khalifa affaire bi yow la kenn du ko dindi Khalifa affaire bi yow la kenn du ko dindi Khalifa affaire bi yow la kenn li ñuy def nii du meeting du rassemblement dañu bëgg ñëw jàkkaarloo nit ñi waxtaan ak ñoom loolu mooy li ñu amal solo ñëw leen fekk leen ci yéen xale yi di waaj ñoom doo rek doy na donc ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di encouragé liggéey bi ñoo ko bokk day soog a door vraiment jërëjëf leen jaaraat. jërëjëf Cissé te liggéey gis nañ ko de moo leen woo dara ko Khalifa Ibrahima Cissé dafa boole wut wallaay dëgg la dëgg la jërëjëf ñaanal ko rek ñaanal ko li muy dagaan suñu borom defal ko xéewal ñaanal ko rek li muy dagaan suñu borom defal ko xéewal leen féete kenn féetewu leen fa ziar leen màggal leen sargal leen et taataanaale fe aussi ay taataanaale fa ay tegtal ak ay tegtal waaw. ah koy soog. soog. alhamdulilah. gan gi de yàgg nañ la koo tudd. waaw dëgg la. naa ne min nga sa nopp min na sama làmmiñ ci moom. waaw. moom moo tax tey ñu ne dañu ànd ñëw fii. ziar la. feddali ko loolu. ñaan lu yàlla ci échéance yi ñu jëm muy 2024. ku ne xam ne réew mi dañoo war a tànn njiit lu ko jiite. ci njiit nag yàlla sax mooy tànn koo soob. waaye da ngay am yaakaar ci ki ngay tànn ku mu doon. ba yàlla fekk la ci. ñu jàpp ne yaakaar ji ñu am ci moom. ci ñi ñuy tudd di tudd réew mi. gisuñu ci ko mel ne moom. gisuñu ko ci. te buñ demee boo jaaxase carte bi ba wëlbati ko duñ ci gis ku ko man duñ ci gis ko ci gën duñ ci gis ko ci tane. ci ngor ci diine ci lislaam ci yërmande. loolu defe naa bokk na ci masala yi nga xam ne war na cee mën a sukkandiku sàkk ñi man daal ñu di la ziyaara la nemm di ñaan lu yàlla ak jàppale sëriñ na saayir baatin li may faral di wax ne sëriñ si ma dajeel tey yëpp dama ne leen kenn ku ci ne sant naa la am xëy sëriñ bi kon sant naa la am xëy xëy mi ma la sant ci xëy ñaanal ko yàlla la bokk insha Allah barakallah sëriñ bi ngeen baal ndax. sëriñ si waaw si di loolu ci waaw kaddu. waaw. te ñu jóge sa mbokk yi. que ni Bousso dem Afé. dugg Jolof. li séddage Malick mi nga xam ne mooy wasila. kenn mënu kaa génne si waa Bousso de kenn mënu kaa génne si waa Jolof. maaram rek moo meññ ñëpp. ñu tuddee Serigne Babacar Sy. sa baay. radiyallahu taala di nag nit ku ko tuddee kum. da ngay ña la ko tuddee. di ñaan yàlla nga jël si moom ay jikko.
waaye jikko ngay dabu si nit boo tax nga tuddee ko doom mu sopp ko jikko yooyu nag dafa am lu mu si jël comme ni ko le monsieur le maire waxee léegi réew mi nit ñi tàggoo nañu nit ñi féewaloo nañu nit ñi presque jëppante nañu nit ñi noonoo am na seen i diggante ndax li ko war a lépp dara jaru ko fi moom nag si comportement si jëfinam ak doxinam taxawaayam la maamam Abdou Aziz Sy Dabakh daan wax dañ dëppale xol yi si loolu lay dox delloo nit ñi si seen bopp fexe ba Sénégal yi àndaat sax Sénégal yi jubóowaat fexe ba Sénégal yi tam joxandi cër fexe tam la nga xam ne mooy suñu aada ñu xamee que Sénégal yi yëpp mooy kilifa diine yi jokkaat leen seen place tegaat leen seen cër ba nga xam ne moom leen yàlla jox parce que olof jaay def ni ku ilif sa fukki morom sa morom waxul maa ko ilif si junni morom donc lu ñu jigee si réew mi am ñuy joxoñ kilifa diine yi si def loolu noonu moom mu sol daalam dem si kilifa diine ba day wane ni moom du sol bis bu ko yàlla mottale yéeneen kilifa diine yi dañ leen aar ba nga xam ne kenn dootu leen mën a jambaaram kenn dootu leen mën a baaram si loolu lay dox si loolu lay wax si loolu lay jëf donc du ñëwee fii maanaam wax ñëw na si këram parce que fa mu jóge ak fii benn la donc ñëw na si këram dëkk baayam ay loxo du ko ñaanal ma ndax fee ma jóge ku fa jóge ku mu foo fekk mel ni yow dana ko mën dëkk ay loxo di ko ñaanal ma loolu nag dooma ñëw taalibee ñëw njabootu ñëw si kër baayam am sañ-sañu nag du ko bàyyi lii laa bëgg ñaanal ma si yàlla mortali ko waaw si loolu nag sànni jërëjëf sëriñ bi kat bi suñu bunt bi waxe parce que mooy suñu buntu yoon di Cheikh Mbacke bi ñu àndeeg léegi lépp lu ñu sumba rek ñoo ko sumbandoo mu ànd ceeg ñun ak ngor ak mat ak dal ak kóolu tegu ak dëgëraay bu wóor ma nii rek ma gaawal bon parce que timis moom daa gàtt de dafa gàtt de defe naa li kii wax ak li sii di wax ak li suñu mag yi doon waroon wax lépp di ñëw ñoom ñaar li ñu wax dugal nañ ko ci wax dëgg yàlla di gërëm di la sant di rafetlu taxawaay beeg teewaay bi ak ni nga ñu teeroo jërëjëf Bousso waaw noonu leen di delloo ab nuyoo tey bég bu baax ci tànk yi ngeen jóg ngir yàlla ak suñu jëmm te loolu su ngeen ko defee sëñ Muntaxa ngeen ko defal sëriñ Tuubaa ngeen ko defal ndax ñoom lañ fi nekkal bu ko defee day mel ni li sëñ Lo mi wax rek kër googu ngeen jógee mooy Tiwaawan mooy Tuubaa Tuubaa mooy Tiwaawan te fii am néeg la ci Tuubaa kon da ngeen a jógee seen kër ñëw seen kër kon bëgg nañ ci tànk yi suñu xol sedd na noo ngi leen di ñaanal li ñu ñaanal suñu bopp te mooy yàgg fi ak yokk ak mucc li leen dénk yi itam ñii nga xamee ne ñoo leen fi nekkal te nekkal nu fi muy Cheikh Soog mii di sunu wëllëre di sunu taalibe di sunu lépp di sunu dëkkandoo def koo xamee ne ki lépp lu ma nekk mu nekk ci ak man ak Ibrahima Cissé mii ci daara moom itam di sama wëllëre di sama xarit ak ñambu mii ne fii ci Mbos moom sama taalibe bopp la man la doxale digganteem ak sëriñ bi
kon noo ngi leen di dénk lépp lu ngeen man ci dimbali leen bañ gën leen a mën a jàppale ak gën a mën a liggéeyal xeet wi ñu mën koo jekku di leen dénk it ngeen bañ a fàtte mbos waxuma la sax ngeen jekki-jekki ba yegg ci li ngeen di séenu waaye li ngeen man ci jamono yi bu leen ci di fàtte mbos ndax nun mbos rek lan am waa mbos rek lan am danoo dénk nit ñi ñu seq ko ñu seq ak ñoom l'islam bi ak taalibe gi ngeen seq ak ñoom li nitu état war a seq ak population bi kon mënuñoo tàggoo liñ bëgg ci xeet bi moom ngeen bëgg ci xeet bi dañoo am wet gu ñuy bayee ngeen am wet gu ngeen di bayee waaye suñuy ëllëer bu ñu dajee rek nit ñi am liñ bëgg lépp kon nag noo ngi leen di ñaanal ni ma ko waxee léegi yokku ak yàgg ak mucc lii nga xam ne moom ngeen bëgg bu fekkee moo gën ci yéen yal na yàlla defal leen amiin amiin bu fekkee ne gënul ci yéen asa an takaroo xayrun lakum asa an tuhibbu shay'an sharrun lakum bu gënul ci yéen yal na yàlla seet la gën ci yéen mu defal leen ko tam dëppoog la leen gënal amiin amiin ñëpp lañ fi nekkal waaye képp koo xamee ne ngàpp nga sab tànk képp koo xamee ne ngàpp nga sab tànk ñëw fii sañ naan laa ñaanal ndax xam naa ne ñëpp duñ fi ñëw waaye ku fi ñëw ku ne sañ naan laa ñaanal taxut nag nu yor baat di dafa ko dindi naan kii la ñuy jox kii nangam ñaan lañ am daal daf ku ñëw danañ ñaanal ñëw nga suñu xol seet dinañ ci yow danañ la ñaanal jërëjëf Bousso bismillah parce que borom ko waxtaan naa ko amiin amiin Bousso amiin jërëjëf Bousso jërëjëf parce que ñi ànd ak moom loolu lañ koy jëwee soxla nit ñi seen itte seen bëgg-bëgg yàq saaki leen ñun suñu ànd daan taxaw ma kii ñoom ñaar ñoo ñëw encadré depuis lors ça fait bientôt 20 ans 10 ans qu'on est ensemble et qu'on se bat xàddiwuñu et vraiment ça rassure. Cheikh moom sama doom Cheikh sama rakk la nekkoon bu ah d'accord dañ doon déggante lui aussi c'est un camarade d'ALD. Ok. On a travaillé aussi dans le Dans tous les cas, comme j'ai dit hier à Tuawan, là, si vous voyez ce que vous avez fait, nous, on se retrouve. Non, c'est ça. C'est les convulsions. Mais bon, il y a un peu le moins. Heureusement, on a...